dangaa def ci ñun leeruk sun borom dañ di ay way réer nga gindi ñu ci yàlla ci lu set wicc ci lu leer nañ ndax man de damaa jëlale sax ndax li léeg-léeg da ngay dégg mbokkum taalibe naan yaa ma tàqaleeg déglu musique ak yaa ma tàqaleeg football waaye yooyu sax dama ne loolu weesu nañ ko waaye tawhid ju set ci nit ki digganteem ak boroomam dem ba nga xam ne day jublu lu dul yàlla wan ginnaaw lu dul suñ borom ci sa jëmm ji lañ ko amee Mbàkke fekkoon nga nu ñun ñii toog ñenn ñi daanan tuuru ay rab daanan dem ci ay guy di fa nàkk di fa tuur ay rab ñenn ñi daanan dem ci ab sëriñ di fa seetlu ñenn ñi daanan takk ay xaaw ñenn ñi daanan takk lu maane woo ay béjjën loolee ku dem ba dox sa digganteeg loolee loolu sax man jàpp naa ne moo ëpp solo sax dox sa digganteeg seetaan football ak déglu làmb ak yu mel noonu ki nga xam ne dem nga ba wàkkiirlu ci sa digganteeg sa borom ba nga xamante ne li ngay tàllal say loxo wala li ngay ñaan lépp suñ borom dong lay doon sa lépp sa mbir yëpp joyal nga ko jëm ci yàlla man jàpp naa ne loolu ëpp solo leneen lu dul loolu te loolu nga def ci ñun yemoo caag ñun ndax ñun kat gor bee ñu jóge tey di Touba Mbarasaan képp ku fekk dëkk bee tey ku xamoon démb ndax sànq am na xasida guñ doon jàng man bi ma koy teewlu dafa maa yóbbuwaat ci démb dafa maa fàttali lu baree bari keroog ban la koy daajal nga jóge ca ker kàdd ga dox jëm kër baay Ousmane Ndiaye romb àll boo xamante ne nii ku ne woon fii ay kër dina fi am wala leneen dina fi am kooku wax mu weddi ko barki démb rek laa am ku koy nettali naan manaa ko man de sëriñ bi mu ne maa da ngay dëkkee nee ma dëkk nii ma ne ko man moom Mbàkke jàkkaarloo ki armeel moom du ma ko man te booba la ma ci jublu woon damaa foogoon ne dëkk bi may wax kat ñun ñaar képp a fay def cundum foogoon naa ne bu ma waxee da ngay dëkk fi damay foogoon ne ñun ñaar doo nga fay nekk ndekete booba dëkk bi may wax kat booba boo dëkkee ñeneen dina la wër kon li nga liggéey maanaam li nga liggéeyal Cheikhul Khadim tey mi ñuy sant ci bis bii doonut loo xamante ne dañoo neexul làmmañ rek di wax wala maanaam dañoo toog ak sunub sëriñ rek bëgg nañ ku ne dégg suñ kàddu waaye sa jëf da nga koo tàmbalee ci sab yar sepp ci ñun aada dugal ci ñun ngëm yàlla gu mat sëkk dugal ci ñun wàkkirlu ci suñ boroom ci suñu lépp ba pare nag ànd ak ñun ci jëfal yàlla ci kaw suuf ci lu set wicc fekk dëkk yoo xamante ne nii diine rafle woon na fa nga indi fa diine joo xamante ne nii lu weex tàll la lu set wicc la kenn du ko laam-laamee ndax yaakaar naa ne tey tollu nay jamono ñii toog fi mën nañ koo seede bu njëkk ab kaamil rek buñ ko daan wàcce ca diiwaan ba dañ daan abbi ay nit tey yaakaar naa ne mën nañoo xëy lu ñu bëgg soxla ci limub kaamil ñu wàcce ko ci dëkk ba ak leneen ak leneen te loolu lépp tamit mënoon nga koy def ci jaamu yàlla yi waaye teewut dangaa wëlbatikuwaat di jëriñ nit ñi ndax maanaam mënoon ngay tarbiya nit ñi di leen yóbbu ci yàlla di leen taqaleeg bakkan ak bànneex ak àdduna di def ci ñoom leeru suñu borom waaye nag yemoo ca loola côté social kenn mënu la ci lépp loo am yaa ngi ko bokk ak mbindeef yàlla yi di leen ko jariñ ci wér-gi-yaram di leen ko jariñ ci di leen leel di leen ko jariñ ci leneen ak leneen kon Mbàkke dañuy wax ne sant mënut a weesu sant waaye dañ lay sant te ñaan suñu borom fekk saw fan ñaan suñu borom wéral la say cër ba fi nga bëgg a yegg ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii fi nga bëgg a yegg ci lislaam fi nga bëgg a yegg ci yaatal liggéeyub Seexu Xaddim bi yàlla na suñu borom defal lu kawe njort ñoo ngi ñaan suñu borom wéral say cër ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi ñoo ngi ñaan suñu borom wéral la ànd bi kat mi ngi bëgg ami at waaye gis nañ suñ bopp bu baax a baax ci anam yëpp nag ndax mag kat lu mu nekk ca bu yàggee dana xam lam ko jariñ man kat damay faral di wax ne fi mu ne maawul xayaat maanaam buñ ko natt rek ci matérielu àdduna ndax buñ ko nattee ci matérielu àdduna rek juum waaye maawul xayaat kat leneen la ndax kat sëriñ bii tey ñuy santale bisam bii wa umóori ilal jinaa nahidu ba mu koy bind booba ci résidence surveillée la nekkoon
te yaakaar naa ne sama njàng soriwut waaye am na ku doon laajte ci sa waxtaan ne la nan la sëriñ bi doon waxee wa umóori ilal jinaa nahiidu te nekk ci résidence surveillée nga ne ko loola day mbirum xol la ndax booba day sëriñ bi fa mu nekk na mu yëg ci xolam digganteem ak boromam moom rek a ko xam tey jii de ñun ñii toog ànd ak yow damay faral di wax ne li ñuy sante sax yomb na ndax li tax yomb na koo xam ne yow sëg dund amul stress sëg dund yëgoo ci dara lu la naqari foo toll yaa ngi bëgg foo ngi toll maanaam suñ borom tàqale na la ak ñaggi-ñaggi xol yaa ngi am xol boo xamante ne nii mi ngi bànneexu ci bànneexu yoo xamante ne nii ci leeru suñ borom yi mënoo koo misaal kenn Mbàkke li nga ñu defal du lu ñu mën a wax ci ab micro wallaahi azim du lu ñu mën a bind ci ay téere ndax xol la te xol moo koy dund ndax leeruk suñ borom kat xol moo koy yëg waaye li nga ñu defal moo gën àdduna ak li ci biir moo gën la gën a gànjaru moo gën lépp lu jaam di wut ci kaw suuf ngëneel loolee nga ñu defal mooy yàlla ndax yàlla kat yaa ñu doon wax ne mooy tàmbali waay bi waaye mooy yem waay bi suñ boroom nag nga ñu defal naxoo ñu wan nga ñu lu leer wan nga ñu siraatal mustaqim ci set wicc wan nga ñu yoon wa nga xamante ne nii ku ca tegu la ngay faral di wax dëppoo gestuwoo da nga ne rekk ci sa borom waaye tey loolu day doonatul ay wax waaye nag dañoo dem ba dund ko ak yow dañoo dem ba dund li ngay faral di wax naan bu ngeen góorgóorloo da ngeen dem ba dund ci yàlla loo xamante ni ku ngeen ko wax maanaam da ngeen foogoon ne lii mënta am waaye ñun dey man xaw ma kan ku mu neex nag waaye man Omar Diouf de ñeewuma ku fi jiitu woon ñeewuma ku ma jamonoonteel ñeewuma ñiy ñëw jamono ndax lu fi waay bàkkoo wala lu fi waay doon wax yàlla képp yàlla moo mee nag dang ñu cee nàmpatal dang ñu cee nàmpal ba ñu yëkku di ko dund gu wér mu set wicc mu leer nañ ci ñun kon nag sant la rek la ñuy mën a def asalaamaaleykum wa rahmatullah